Bienvenue sur la chaîne YouTube Belel TV dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Belel TV di chaîne bi jug ngir l'islam ak liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul daw leen gaaw abonné te partagé ndax nag chaîne bi njëriñ rek la dañ kumpa jeex na ak Belel TV di chaîne bi jug ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul. على النبي المنتقى المصلي الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي صلى وسلم عليه الله في الآل والسهد ومن والاه وأمر الأملاك أيضا بالصلاة عليه زائدا بذلك هلاه ثم إلينا وجه الخطاب تكرما وأنفسا قطابا فقمت قائلا مع امتثال أمر جميل جلها المثال يا آمرا بأن نصلي على نبينا محمد باب الهلا إليك مني بشر مقدمة في خدمة التي القديم مقدمة يلا. السلام عليكم ورحمة الله. Mass Diagne doomu Alaaji Mor Diagne Sicap di rafetlu bés bi rek di dem ci tuur bi di ñaan yàlla niñ ko tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim yàlla ñu yàlla may ñu yeggale ko ci alhamdulilah yàlla ñu yàlla doon dimbali ba li nga xamee ne moom la mag ñi doon def fii ñu mën a yeggale suñu mission bi xam naa mënuñu lépp mais ñu def suñu kéemtulaay kàttan rek di ñaan yàlla képp ku fi indi aajo yàlla yàlla faj say aajo di ñaanal aussi tamit njaboot bi aussi tamit yàlla suñu borom gën a teg ci ñoom loxo parce que tamit am nañ mission bu mag parce que ñi nga xamee ne ñoo ko tàmbali woon ñoo ñëpp yàlla dogal na làqu nañu ñun ñii aussi tamit dañu am mission li nga xamee ne moom lañu def nii aussi tamit suñuy doom yi suñuy rakk yi aussi tamit topp ci li nga xamee ne foofu lañ ko bëgg a yóbbu yàlla dimbali aussi tamit ñi ki nga xamee moom mooy interview bi nii mu di doomi Baba Diagne bi ak ñoom Pa Youssou ak xale yeeg ñëpp yàlla suñu borom dimbali ba liñ ci bëgg suñu borom defal ñu lu kawee suñu jot merci beaucoup salaamaaleykum wa rahmatulah. النبي المنتقى المصلي صلى وسلم عليه الله في الآل والسهد ومن والاه وأمر الأملاك أيضا بالصلاة عليه زائدا بذلك هلاه ثم إلينا وجه الخطاب تكرما وأنفسا قطابا فقمت قائلا مع امتثال أمر جميل جلها المثال يا آمرا بأن نصلي على نبينا محمد باب الهلا إليك مني بشر مقدمة في خدمة التي القديم مقدمة يلا صل أبدا وسلم على نبيك سراج العلماء سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل. Mary xool leen fii. Mary gëna sañse gesoo leen. Da ngeen a sañse de. Soda. Yeesu leen fii. Da ngeen a sañse. Mufti. Awa Diagne bàyyil ngay lijjanti ay ndékki dinañ leen summi. ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون وإذا nag baa ngi nii masha Allah nag baa ngi nii famille bi nag baa ngi nii waay قائلا مع امتثال أمر جميل جلها المثال يا آمرا بأن نصلي على نبينا محمد باب الهلا إليك مني بشر مقدمة في خدمة التي القديم مقدمة يلا صل أبدا وسلم على نبيك سراج العلماء سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل عدد معلومات ربنا الحليم يا من به وهبت لي خير علوم وسل يا رحمن والقسلما على الذي تقديمه قد حلما سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل وهو الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي
الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي صلى وسلم عليه الله في الآل والسهب ومن والاه وأمر الأملاك أيضا بالصلاة عليه زائدا بذلك هلاه ثم إلينا وجه الخطاب تكرما وأنفسا قطابا فقمت قائلا مع امتثال أمر جميل جلها المثال يا آمرا بأن نصلي barke rabbil alamin tuur moom ñoo ko fi dàq moom tuur luñ ci mën ak luñ mënul yëpp cinu kaani waaw cinu kaani lépp a ngi nii xoolal su ma ne nii kaani dama taxaw ne di ma xool maa ngi lay gis yaa may ni ma ne ko ci nii laal ca aromasi nii def ko nii na ko ci tekk duma la ko baal lii duma la ko baal lii duma la ko baal lii nga def laa yendoo tey ba ngoon jox waaye yow tamit lii nga def bu ma paree ma daal di ëlbatiku waat demaat ci Baye Sall borom njuruñ déggal loolu moom day sant Serigne Saliou tey tey guddi gi tey amul nelaw ñu tuddee ko Paa Youssou Seck waaw kooku nga xam ne daa bëgg famem fonk famem ci luñ ne mu ne ci jeex na tàkk barke alxuraanu karim amul nelaw guddi dañoo jaay lali dugg ko fii ci cant gi ba bës set bi incha allah ñu sol mu yeggale waa suñu liggéey déggal loolu sëñ Saliou la ñuy defal duñ sonn cum non tuur bi neex na nag looloo wér tuur bi neex na nag yow yaay simeeku nag def yaram ëpp naa def dama doon foo rek def naa yow def na rek ki la jàppul mën naa ko def xanaa déedéet kay elage day def yii sama téyeer bi yii lay def ak yeneen sax yu gën a garaaw yii ki bu mënee dina ma ñawal looy wax ni wala ma xaar bul xaar waaw yow la ci yow la des yow bul wax dara day ñëw wuyul ni muy wisee aromage bi lii tamit waaw yàlla baax na waaw baax na daal tuur bi الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي صلى وسلم عليه الله في الآل والسهب ومن والاه وأمر الأملاك أيضا بالصلاة عليه زائدا بذلك هلاه ثم إلينا وجه الخطاب تكرما وأنفسا قطابا فقمت قائلا مع امتثال أمر جميل جلها المثال يا آمرا بأن نصلي على نبينا محمد باب الهلا إليك مني بشر مقدمة في خدمة التي القديم قدمة يلا صل أبدا وسلما على نبيك سراج العلماء سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل عدد معلومات ربنا الحليم يا من به وهبت لي خير علوم وسل يا رحمن وسلما على الذي تقديمه قد حلما سيدنا محمد ما شاء الله papa loo wax nag loo wax si amin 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 jar naa góorgóorlu bu baax a baax. billaay billaay. ku nekk ne si dugg àjjana. kon nag bu ñu nee lii boo ko defee dugg àjjana. waaw dëgg la de. ma ne ko dëgg la de macha allah. ma ne ko macha allah jërëjëf. aywa firndeel affaire yi. sol bi ni ñu koy solee ñoom it neex. waaw waaw ñoom soxna Jaara ngi noonu ñoom soxna Jaara ñoom Astongo. jàmbaari jaañeen yi kii kan la Fatou Diop waaw yéen a mën nag barki rabbil alamin joxuñ leen xaalis bi rek ngeen dem marché di ko jëndee greffage yéen a mën yéen a ëpp doole yéen a gën a féetee xale waaw bañ leen joxee jox nañ leen ko fañ leen ko joxee ngeen delloo ñu ko fa ñu ko war a delloo barki rabbil alamin lekk dañ ba suur naan ba bii waaye ñun nag suñu kër maam nag neex na nag wuyul ndox mi boisson bi xale yi sax dañ leen a beral seen boisson boobu xale yi wuyul bari ba boisson sama waa kër maama mën seen waa kër maam sama waa kër maama mën seen waa kër maam wuy leen lii non fii wuyul yéen fii toj na de
doon sonn ci bés bu mel nii loolu nag ku ko wax ku ne kii sa xel ni njëkk a dem mooy Mame Mass Diagne ñu koy ñaanal yàlla fu mu nekk yàlla jégal ko taxal ko àjjana jégal mboolem waajur juuti yëpp jàmbaar la woon joo xam ne macha allah cartable lam la doon yor moo tax souvent bu ñuy waxtaan affaire cours ak coono yi ci nekk man lañ coono amu ci parce que tey benn message ngay def sànni ko mu dem Amérique dem France dem fépp wër àdduna bi ku nekk jot information Mame Mass cartable lam la doon yor ak ñàkk néew dooleem ak yëpp di dugg ci car rapide di yéeg ko wàcc di sërëx sërëx fu ne mu dugg fa man fekk na ma maintes fois conk booba Mame Mass Diagne ñoo nekk parce que te enveloppe jox ma ne ma joxal góor gi mais fu ne lay dugg yore cartable di yéeg oto yi di wàcc tey ñun am nañ possibilité sa téléphone nga yor di waxtaan ak àdduna bi yëpp loo soxla nit ñi xam ko ñu xam ko bëgg a def ak bañ a def moo fi nekk waaye kenn du ne uppale na parce que ère communication lañ nekk te wax dëgg yàlla ñëpp a ngi xam li xew mais moom danaan sol dàllam di wër di seet nit ñi ku mel ni alaaji Maam Mor Diagne si kam Baobab ñu koy ñaanal moom it waajur la woo xam ne sonn na lool ci kuure di jël alal di ci def di jënd matériel di jëndi rajo di toppatoo jàkk lu ne mu dugg si Baye Mass naka loolu sama Baye Ibrahima Diagne loolu ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne mënu ma leen lim fii ñoom ñëpp ñu leen di ñaanal fañ tëdd yàlla jéggal leen te xale leen àjjana te ñu xam ne bàyyiwuñ fi ay yaafus bàyyiwuñ fi ay yaafus parce que bu ñu yaafusoon kon yëf yi du egsi fii donc may sant may ñu leen di jël di ñaanal fañ tëdd yàlla jéggal leen te xale leen àjjana li ci des nag ay baatu soññaate la rek liggéey bi weesuwul kuure parce que li ñu taxawal depuis 2 ans tuddee ko 3 ans plutôt tuddee ko association pour l'entraide et le développement de Kouré muy mbootaay bi nga xam ne yàlla nattoon na ma ngeen jiital ma ci li ko tax a jóg mooy fexe ba lu suqali Kouré ak suqali waa Kouré. على النبي المنتقى المصلي الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي صلى وسلم عليه الله في الآل والسهب ومن والاه وأمر الأملاك أيضا بالصلاة عليه زائدا بذلك هلاه ثم إلينا وجه الخطاب تكرما وأنفسا قطابا فقمت قائلا مع امتثالي أمر جميل جلها المثال يا آمرا بأن نصلي على نبينا محمد باب الهلا إليك مني بشر مقدمة في خدمة التي القديم مقدمة يلا صل أبدا وسلما على نبيك سراج العلماء سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل عدد معلومات ربنا الحليم يا من به وهبت لي خير علوم وسل يا رحمن والتسلما على الذي تقديمه قد حلما سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل وهو آية الإله الكبرى وهو الذي ساق لغير الجبرى وصل يا رحيم والتسلم على نبيك شهير العالم سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل يا من يقود لمصل مرة عليه عشرا قد تنير بره Ibrahima ay sa papa Fatou Abdou Karim di sa yaay di jolof jolof nga jàng ba am baccalauréat ñu indi la Dakar indi la sama kër di jaay moo jaay mu baax nga xool ba mu neex la nga ne man damay dem université am ko sama nekk teel a wut sa yi fi bopp jàng ba am say diplôme di liggéey la bëgg say bopp farmaa ma ko wax xadee ma ko sa yaay ma ko wax am Maxtaar Jaañ ma ko wax kon yow doo Samba la tu es très famille très attaché aux valeurs familiales qui n'a jamais manqué à tes obligations. mi ñu dénkoon maas yaay sooda mu baax mi yaay doonay premier ci Ndeye Maar mi ci Diop jëm sa rek ci Pakoy sa ci Jaañ mi ci Sall bu ma jigéen loo sama sa bu ma jigéen caam bu la wér gis nga Pato mu Ibrahima Diagne mi daan dimbali nit ñi papa yi ñi
bokk ndeyam bàtt mu faat teew moo la joxoon présidence mais ñu ngi regretté wu. Alla Dante mii toog regretté wu. Babacar mu Thiès regretté wu. Youssou ma ci États-Unis regretté wu parce que nag macha allah leader Mass mi toog regretté wu. lépp lu la war yaa ngi ñuy coordonné yaa ngi ñuy taxaw ci suba ba léegi nga may xaalis gërëm Fatou xam nga kon li may wax dëgg la. xale la santul Diagne de Seck la sant waaye bëri na ku sant Diagne ko ne tey moo la mën ci famille loolu nag su ko mënee ay waajuram ñoo tax kon soxna Penda ñoo ngi sant bàyyi su bu baax sant sàmm naam teel na waaye dañ ko ñaanal yàlla ko yàlla jàppale sàmm ko bu baax sàmm njabootam te yow mii ndeyam it su yàlla may la lu kawe sa jot si moom wax dëgg yàlla fa nañ jot si moom bu baax mu ngi ci àll bi waaye li mu mën bëri na ku nekk ci biir réew mi te mënoo waaw xalaat yu bëri aussi ci moom lay jógee jaar ci man lu bëri aussi loo xam ne lu ma war a mën a def la ci moom laa koy jaar mu def ko. sant na bu baax a baax a baax a baax ñu ngi leen di sant bu baax ñu yoroon organisation fii aussi jigéen ñi taxawu bés bi ba mu mel nii wax dëgg yàlla taaral ko ñoo ngi leen di sant ñoom ñëpp di ñaan yàlla. xam nga bokkam ci bokkam fonk ni nit ñi sant Samb. baax na biir yee ngi dugg de. Mbaraan Samb meññu Mbaraan Samb Moodu meññu moo meññu sunu maam Moodu Samb moo ko meññ moo meññ ma Penda waaw moo meññ Ndongo Talla ñoo bokk ndey baay am lu ma gën Samb ci sunu yaay ñun fonk nu lool fu ngeen jëm yóbbu ñu lu ngeen xam jox ñu lu ngeen am wax ñu lu ngeen am jox ñu biram mi ci béykat maa ngi des ci ñoom dem sara mi ci bu xool war sa ko jox ko fenn baax danga koy doon junni mu bala day natt borom ku la bokk ku la gën bokk la gën borom maa ngi aadu borom maa ngi kan man digeen natt xale maa ko tax a jaar jëm daa ko tax a moom alxuraan ci lu ko mamarum ndaak maa ndaak maa sàmma ndaak dem ba sëy dañuy woyee seen yaay ku ci na samp na daara wàcc nay ndongo ci nañu góor ñu waxtu yu juróom te kenn ngeen diw ko jàng borom faat yàlla seen jàmm yàgg ñu ngi ci ñu doon bokk jigéen te lii moom mooy dëgg te ñii liggéey nañu ne ñoom dañoo defoon fondation bi ñii ñëw di motal waaye Bado pour la nga xamee ne ko moom la ñu am yéene pour que seen ko yeggali fële ca Kouré ak ci askan wi yëpp yàlla na ko yàlla suñu borom mottalee jàmm di leen ñaanal wér ak wérle di ñaan yàlla xéewal ak taysiir ak tawfeex bu yaatu sama kàddu yi may yëkkati nag soxna Yacine Kassa yóbbante na ma ak Ndeye Diagne jàmmalaay ak ñeneen ñi fi nekk ñëpp Mati Joxaane waxal na ma léegi waaye waxal na askan wi yëpp ñoom nee nañu organisation bi li ko commencé ci suuf ba ci kaw nee na ñu ngi leen di gërëm di leen sant seen yaram moom moo neexul ñoom ñu ngi ci biir mënuñu woon ñàkk bañ a ñëw sax mais dañ ma yóbbante ba président wax ma ne ma maas waxal nee na nag ñu ngi leen di gërëm di leen sant bu baax di rafetlu teewaay bi di rafetlu nii nga xamee ne noonu ngeen def seen affaire yu jekk yi yu rafet yi ak paa yi ni ñu def nii fa tabaarkalla yàlla dogal na aussi tamit ak sëy yi fi juddoo aussi tamit yàlla na ci suñu borom def barke. La ilaha illallah ya la ilaha illallah Allah Rabbana la ilaha illallah ya la ilaha illallah Allah Rabbana la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah sirobal goranga mom jelo moy sabay mami se modu mafos mami se modu mafos goranga sirobal la ilaha illallah Allah la ilaha illallah la ilaha illallah Allah la ilaha illallah
لا إله إلا الله لا إله إلا الله سمساجا يا yàlla sa borom Sëriñ Moussa Diagne lu ñëpp def nañu mag Sëriñ Moussa Diagne moo liggéeyal borom wat naa ne yow góor yëpp la Sëriñ Moussa ilal jinaani yàlla yaay buur Sëriñ Moussa wat naa ne yow góor yëpp la yow Baay Sëriñ Daawur Diagne baay Sëriñ Asan Diagne def leen ni ñu magal Sëriñ Daawur Diagne war na ne yow góor yëpp la ilaha illallah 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 man de sopp naa la doylu naa la Sëriñ Moussa Diagne man de sopp naa la Sëriñ Moussa Diagne wallahi doylu naa la Sëriñ Moussa Diagne Maam Jaara yaa jur ku kenn jurul yaa jaar fu kenn awul maam raw rawalen jaajëf Jaaratulaay waaw rawalen Maami Soxna Baali Muntaxa yaa jur ku kenn jurul yaa jaar fu kenn awul maam raw rawalen jaajëf Jaaratulaay maam raw rawalen jaajëf Soxna Jaara jigéen ñi soxla la yow yaa di soxna naan nga lambi doo mi soxna Maam Jaara Maami Soxna Baali Muntaxa Maami Soxna Baali Muntaxa yaa jur ku kenn jurul yaa jaar fu kenn awul raw rawalen jaajëf Jaaratulaay yaa jaar fu kenn awul maam Jaaratulaay Seex mu leen jaajëf Jaaratulaay Soxna Jaara maam raw rawalen jaajëf Soxna Jaara jigéen ñi soxla la yow yaa di soxna naan nga lambi doo mi soxna Maam Jaara Maami Soxna Baali Muntaxa Maami Soxna Baali Muntaxa yaa jur ku kenn jurul yaa jaar fu kenn awul raw rawalen jaajëf Jaaratulaay yaa jaar fu kenn Maami Soxna Baali Muntaxa yaa jur ku kenn jurul yaa jaar fu kenn awul raw rawalen jaajëf Jaaratulaay Soxna Jaara maam raw rawalen jaajëf Soxna Jaara jigéen ñi soxla la yow yaa di soxna naan nga lambi doo mi soxna Maam Jaara Maami Soxna Baali Muntaxa Maami Soxna Baali Muntaxa yaa jur ku kenn jurul yaa jaar fu kenn awul raw rawalen jaajëf Jaaratulaay yaa jaar fu kenn awul maam Jaaratulaay Bienvenue sur la chaîne YouTube Belel TV dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Belel TV di chaîne bi jug ngir l'islam ak liggéeyal Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul daw leen gaaw abonné te partagé ndax nag chaîne bi njëriñ rekk la dañ kumpa jeex na ak Belel TV di chaîne bi jug ngir liggéeyal Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul